leen waat ci seeni baay mu ne man kaana xaalifan falyahlif billah mu ne képp kuy waat na waat ci yàlla. mu déggoon ci jamonoom ñuy waat ci kaaba bi mu ne bu leen waat ci kaaba bi ak kaaba bi lu muy for bu leen waat ci moom da ngeen war a waat ci boromu kaaba bi wa rabbil kaaba da leen waat ci boromu kaaba bi ak yeneen i exemple. kon loolu bëri la ñu koy dégg ci ay société bi moo ñu bëree bëri tey bu ñuy waat dañuy waat ci keneen ku dul yàlla te xamul ne loolu bokkaale la bu nekkee bu ndaw la sax waaye bokkaale la. te loolu sax mbokk yi moom mooy sabab ba ñun ñu tànn thème bu mel ni pour indi ko ci xutba bi tey mooy ci semaine bi dañoo dégg ay nit yoo xam ne dañ doon def benn werante bi nekkul ne dañoo war a waat ci yàlla waruñoo waat ci yàlla de loolu moo attiré suñu attention mooy problème bi ñu amoon ñoom ci ñaar ñu doon débat mooy kii dafa waat ci sëriñu kii kooku ne ko waroo waat ci sama sëriñ man comme yow gëmoo ko fee nga bokk foofu nga war a waat. allahu akbar mbokk yàlla na yàlla sàmm xoolal niveau boobu ñoom ñaar bi suñ toll rek ñoom ñaar loolu lañ doon débat kii dafa waat ci sëriñu kee ne ko non comme bokkoo fii yow da ngay waat ci sëriñ nga bàyyi sama sëriñ waaye débat bi fi mu waroon nekk mooy ñoom ñaar li ñu waroon bàyyi xel mooy waat kenn du ko defal nit kenn du ko defal jaam kenn rek la ñuy waatee muy kan muy yàlla suñu borom subhanahu wa taala te bari na lool nag loo xam ne nit ñi dañ koy ngay gis kuy waat ci nit kuy waat ci nangam kuy waat ci nangam wala kuy waat ci